Siteu Modou Lo liñ na ci won li ñu ma won ci lamb ji musuñu ma ko won ci lamb ji de gis naa ci loo xam ne supporter yay dem sax ca stade ba bu ñu defaru seen bopp moytuwuñu seen bopp gis naa ci ay mystique yu garaaw yoo xam ne balaa boobu sax ma jëmal leen ci garab gi nga xam ne mbëkk sëy ñu koy wax ndaateel mëqal nga jël ndox nga naan nga sëy ndaateel di nga sëy ba doyal ndaateel garab gi ñaame Burkina Nigeria boo ko jëlee xaaral 10 minutes di nga sëy 45 minutes mbaa nga sëy 1 heure de temps yoo xam ne doo sonn doo palpité wu ndaateel dina raxas sa deret ndaateel dina la gën a sawarloo ndaateel jëlal nga mbëq nga sëy kii mooy ndaateel lan lay def mbëqal nga sëy rek laa la wax jëlal nga mbëq nga naan ndox garab gi ci gën a ndaw ñambee ci gën a ndaw waaye garab gi Nigeria Burkina kii mooy ndaateel mbëq sëy la tudd mbëqal nga sëy di nga sëy ba doyal di nga sëy lu mat 1 heure de temps mbaa nga sëy 45 minutes kii mooy ndaateel. soxna Khady garabu ngóor gu mel nii nag ñu ngi koy doog a dégg liñ bëgg a xam ak li sénégalais yëpp bëgg a xam mooy ndaateel bii di ku ko jël li ngay sëy ci ñaata minutes lay toll boobu. di nga sëy 45 minutes wala di nga sëy 45 minutes. di nga sëy ba doyal li ay ndaateel nee naa la garab gi Burkina Nigeria ñambee ci gën a ndaw. ñambi bi ñu liggéey ci suñu dëkk bi moo ci gën a ndaw garab yi amul fii te garab yi sekkare la ñu baree ngi dem di jëli garab di indi mais garab gi bu ma neexee ni la soxna Khady dong lañ koy jox parce que 22 ans ci ren ndaateel jëlal nga ubbi nga maq rek nga sëy di nga sëy ba doyal kii nag mooy li nga xam ni pour hémorroïde la lii hémorroïde xam nga dañ ko mooñaale ak ndoxu siti hémorroïde boo ko amee dangay tàyyal hémorroïde boo ko amee loo lekk du rees hémorroïde dalay seereloo léegi nag kii balaa biteel bee xaaj di nga faju xellil nga naan kuddu suba kuddu ngoon sa hémorroïde naanal ba biteel bi jeex waaye bala moo jeex nga gis résultat. soxna Khady kii mooy Sangomar day faj hémorroïde jëlal nga naan xellil nga naan te à base nag de lem bu ñu waxee ci lem ci ku sa xel di dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon amul benn effet secondaire. loolu foo nekk dañ la koy livrer partout dans le monde international. foofu laa bëggoon ñëw ndax bari na ñuy jël ay garabu hémorroïde wala ndoxum siti naan dafa am effet secondaire te bari na garab yoo xam ne mën na faj hémorroïde te ndoxum siti du ci bokk ndax yow sa garab gi day faj hémorroïde am ndoxum siti wala. day faj hémorroïde day faj ndoxu siti ba pare amul benn effet secondaire dama ne la garab yi ci ne à base de lem rek am na luñ ci wax. jëlal nga xelli kuddu suba kuddu gu mag kuddu ngoon sa hémorroïde dina faju dina saafarawu hémorroïde boo ko waxee sëñ bi danga naan ndoxu siti parce que boo amee hémorroïde ndoxu siti day ñëw parce que sa yaram day tàng foo toll boo ko fajul Sangomar nag dafa ñëw pour indil leen ko jëlal kuddu suba kuddu ngoon amul benn effet secondaire naanal kuddu suba kuddu ngoon balaa biteel bi jeex traitement bi nag biteel bi la bam jeex ñi nekk bitim réew nag dangay gis ñuy laaj 2 biteel 3 biteel waaye yow boo jëlee biteel bi lu ci ëpp dina dañ li ci des raxas lay doon. soxna Khady lu ñuy laaj tey mooy ndax jigéen soxla na awla bu rëy ci góor. yow xanaa xamoo ne awra bu ndaw mën naa gaañ sax jigéen soxla na ko kay lu tax soxlawu ko parce que am na ci awra yoo xam dafa ndaw moo tax lii lañ jóg pour indil la ko. lii mooy yokk mooy diw parce que am na awra yoo xam dañuy ndaw ba pare dañuy ñas léegi nag ñas boobu dañoo jóg pour indi leen ci saafara dina ko dëgëral ñas boobu dina ko dindi ba pare dina ko yokk noo bëgg mu toll ni diwal nga sol sa caleçon soo diwee fukki fan di nga gis résultat ndax ci saa si lay commencé di la wan effet nga xam ne garab gi amul benn effet secondaire. jëlal nga diw bu la neexee diwal suba diw ngoon solo sa caleçon looy diw awra góor
moo ko tax a jóg am na ci awra yoo xam ne dafa ndaw am na ci awra yoo xam dafa ñas xanaa xama ni kii sax day faj ñas-ñas boobu muy ñas ba pare yokk la tudd day yokk jëlal nga diw lan ngay diw awra góor diwal soo diwee balaa fukki fan di nga gis résultat bi lan ngay diw awra boo bëggee mu gudd diwal boo bëggee mu yokku diwal nga xëj wala nga diw dina yaatu xanaa xama ne yow awra bu ndaw baaxul. soxna Khady tegal foofu sa baaraam ma ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ma ndax soxna Khady ñëpp a ngi laajte ndax garab bu góor mën a jëfandikoo ba mën a nekk ci kaw jigéen lu toll su 1 heure de temps ndax am na wala amul werante bi bari na lool indi nañu ci ay leeral soxna Khady ñu xam. am da kay mi ngi nii garab bii. day faj hémorroïde day dëgëral day tax dalay may kàttan pour nga sëy ba doyal 45 minutes. am na lu tax ñu ne amul am na kay jëlal nga xelli nga naan nga sëy dina faj sa hémorroïde ba pare dina la may force ba pare di nga sëy ba doyal di nga sëy 45 minutes te amul benn effet secondaire jëlal nga naan nga sëy dina la may kàttan bu baax a baax a baax tayit dina faj sa hémorroïde jëlal rek nga naan jëlal nga naan nga xaar benn quelques minutes 10 minutes yàggul te di nga sëy lu ëpp 10 minutes tax di nga sëy 45 minutes te doo sonn am na mi ngi nii jëlal nga naan di nga sëy ba doyal te amul benn effet secondaire jëlal nga naan nga sëy jëlal rek nga xelli nga naan di nga sëy 45 minutes te doo sonn kan moo koy jël góor moo koy jël góor moo koy naan dina faj sa hémorroïde dina faj sa lépp jëlal nga naan nga xaar benn 10 minutes nga sëy di nga sëy ba doyal 45 minutes. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.